ñuy sétane à travers plateforme yi fi nekk, ñu ngi leen di tuyu bu baax a baax. Comme ça su nekk rek di leen dalal di waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Iran. Comme ni ñu koy defee chaque samedi rek di ñëw fi nga xamante ni moom moo di Sen TV di waxtaane actualité. Moo xam politique la, fait divers, wala sax li nga xamante ni moom moo di people. Tey nag ñu jàkkaloowaat ak moom nawet waxtaan ak moom waxtaan bu am solo. Papa Iran nuyu naa la, bàyyi la nga leen bokk tëddaal pour ji la seen. Ñu ngi leen di delloo nuyu. Ñu leen delloo ziar. Di leen balwaq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Papa Iran li ñu koy doore nekk li nga xamante ni moom moo di gàmmu gi, ndax bu ñu umple wu ni ko léegi mu ñëw, naka la ñu war a waaja li nga xamante ni moom moo di gàmmu. Gàmmu moom atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, loolu rek kay gàmmu. Atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, nañu waxtaanee jaamu yàlla, naka la ñuy jaamoo yàlla. Ndax nit ñi ñu bëri xamuñu dara ci jaamu yàlla. Ñu bëri nag laa la wax, ñu bëree ngi dem di ci gàmmu yi te duñ xam dara ci jaamu yàlla. Nañ leen jàngal jaamu yàlla ba ñu xam luy jaamu yàlla. Ñu jàngal leen roy ci yonent bi ba ñu xam luy roy ci yonent bi. Ñu jàngal leen jàpp ñaari wuy jur naka lañ koy defee. Lii mooy gàmmu mu jeex. Bu ñu xamee yàlla roy yonent bi, ah topp su ñaari wuy jur jeex na. Ñaari wuy jur nag la yàlla. Xam nga yéen am na lu ngeen dul seetlu ci nit ñi. Xale boo góor boo gis mu ne man daal man maa ngi bëgg yàlla dimbali ma ba ma yóbbu sama yaay màgg. Waa sa bàyyi noo koy def. Ñëpp seen bi yaay rek la ñuy wax. Te yàlla waxul loolu, yaay ak bàyyi la wax. Wa bil waalidayni ihsaanan, sa ñaari wuy jur la yàlla wax. Waxul nga wax jàpp sa ndey rek. Yonent yàlla Isa rek la ñu may mu jàpp ndeyam ndax amul bàyyi. Wa barran bi waalidati, wa barran bi waalidati, moom rek lañ may loolu. Moom mu topp ndeyam ndax ndey rek la am, amul bàyyi. Waaye nag am sa bàyyi ba pare te doo ko topp du noonu. Da ngay topp sa ndigalu bàyyi, topp sa ndigalu ndey. Loolu mooy mbir mi. Moo tax moom wa barran bi waalidati. Waaye ku dul moom ñun ñëpp dañoo war a fonk ñëpp. Fonkal sa bàyyi, fonkal sa ndey. Fonkal sa bàyyi, fonkal sa ndey. Fonkal sa bàyyi, fonkal sa ndey. Ñoom ñëpp nga fonk leen. Waaw kay. Kon nag gàmmu mooy dañuy waxtaane yàlla mi ñu bind. lu tax mu bind wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni. Maa bind nit, maa bind jinni, dara taxul ma bind leen, lu ñu jaamu ma. Waaw kon jaamu yàlla nu ñu koy defee nga wax ko nit ñi. Waaw ñu xam ni lii la ñuy jaamu yàlla. Xëy na du xaj ca détail ba, waaye du tee niñ ko def rek. Nañ ca boyal dara. Waaw suñ paree wax nit nag nañuy roy yonent bi. Ndax yonent bi lañu yàlla booleel nag. Waaw yonent bi lañu yàlla booleel. Waaw gannaaw moom la ñu booleel. Te kiñ la booleel boo ko sàgganee doo dem. Kon nañ xam ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy yonent bi. Bi ci des mooy ñaari wuy jur ñu fonk leen. Ku am bàyyi na nga ko fonk, ku am ndey na nga ko fonk. Ku sa bàyyi faatu sa yaay dund nga fonk sa yaay di ñaanal sa bàyyi. Nit daal dafa war a fonk ñaari wuy juram. Waxuñ la nga jël sa benn wuy jura nga xale boo gis mu naan man daal nga baba passe màkk laa bëgg yóbbu sama yaay màkk. Mbëri yeeg mission yeeg ñëpp loolu la ñuy wax. Ba yóbbu sama yaay màkk. Waa am sa bàyyi. Boo demee yàlla ne la yow xanaa amoo bàyyi looy wax. Waa déet waxal. Boo demee yàlla ne la yow xanaa amoo bàyyi nooy def. Wala doo dégg mukk ne fonk sama bàyyi fonk sama ndey rek. Dina yàlla ñaari wuy jur la wax. Wa waalidin wa maa walada. Ñëwaat na. Wa waalidin wa maa walada. Waaw boo defee nag loolu ñu bàyyi ko xel. Buñ ko xamalee nit ñi rek doy na. Waaw nañ leen xamal loolu. Waaye buñ fa indi ay xuraafaat ay wax yi nangam na non non. Nañu wax li nga xam ne moo tax yàlla bind ñu muy jaamu yàlla. Ñu xam yàlla, xam yonent bi, xam suñu ñaari wuy jur. Doy na sëkk loolooy xam-xam bi. Xam yàlla, xam yonent bi, xam suñu ñaari wuy jur. Doy na sëkk. Atiu llaha mu jeex. Wa atiu rasul mu jeex. Wa ulul amri minkum mu jeex. Waaw topp leen yàlla, jaamu leen yàlla, roy leen yonent bi. Topptoo leen seen ñaari wuy jur. Waaw ñu bëri dañu jàpp ni que comme ni ñu ko waxee lépp yaay la ñuy wax. Ndax li nga xamante ni moom la ñu laajal yonent bi mu wax 3 fois yaayam. Ñu bëri ci loolu la ñu jàpp. Moo tax à chaque fois bu ñu waxee rek ñu ni yaay, ñu ni yaay. Naka la loolu? Waaw xam nga loolu ay wax la rek yoo xam ne dañ koy sànni rek. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko nañu fonk ñaari wuy jur. Waaw muy bàyyi ak ndey. Nañ ko fonk.
fonka sa bay fonka sa yay mu jeex so len fonké fonk nga lepp waye bo len sagane do dem bo deg yonent bi ne bo amé ñetti jooni joxal sa yay ñaari jooni ndax mo gëna neew doole jox sa bay jooni bi ndax amna doole waaw waye xolal len buñ ko jëlé jox ko sa yay bo joxé sa yay ñetti jooni jox sa bay benn jooni sa yay bu féké matna jigen té nek sey kat day jël ñaar jooni jox jëkërëm waaw mu bolé jooni mu ñetti jooni ndax mo yor kër gi waye budé légui nak ndaw si da koy jël fas waaw lolu da koy jël fas waxuñ lolu waaw da ngay jox sa wuy jur ñaari jooni wu jigen sa wuy jur bu gor nga jox ko jooni lolu taxul ñu né la nga fonk sa ndey bay sa bay dox taxul la dé dañu né la fonk li ñom ñepp lo am taxawul len lo am fonk len lolu mo gën waye nak sagane sa wuy jur sa wuy gor jël sa wuy jur wu jigen yëkëti ko lolu lu dara da ngay fexé ba ñom ñepp ñu gëreem lañ la gëreem ñom ñepp suñ la gëreemé la nga dem so fexé ba sa bay gëreem la sa yaay gëreem la nga dem waye kër go xamni sama ndey lay wax bay ci biir kër gi bay bok lolu ah de doyul war koy ëpp na tol waaw donc kon nak niñu fonk wuy jur yi bay fonk ndey fonk bu ko defé nak mu bax waye jël tiir nak jox ko keneen ko xamni da ngay gis tal ba tay ko xam di jël tiir bu reey reey jox ko nit ki jël bay bayam ci ginnaw bay ndeyam ci ginnaw jox ko duñ ko jox sen wuy jur jox ko bayam duñ ko jox sen bay duñ ko jox sen ndey dañ koy jox benen nit ci lolou du deug gis nga ma ngi deglu ben waxu sa pap sille ben la tuddu pap sille mune seigne mansour dafa am benn bes dame job mansour joge mewan indi ay ginar yu ngand ganar yu reere bam ko inde ñew tuan laaj ko ñu ne ko mom de dem na mboro mu topat seigne mansour ba mboro bam deme mu tek ganar ya dem nuyu ko waxtaan mom yëkëti enveloppe jox ko ne ko mu ne ko li lan la mu ne ko li ay ganar la mu ne ko ganar yi mom foko jëlé mu ne ko ganar de mako yar mu ne ko sa biir kër nga ko yaré sa kër bay mu ne ko bam toll ni mu ne ko mu ne nga jël ko indil mako pour man dawalo ko mu ne ko ya dedet dang koy dello ko sa kër ga so deme nga jox ko sa bay ak sa yaay ñu ndawalo ko man ko top ñaari wuy juroom la meuna ñaanal way du mënuma ñaanal ko topul way ñaari wuy juroom wax bu deggo non amul fenn sa ñaari wuy jur bo len topé kula ñaanal mu nangu kula ñaanal mu nang kula ñaanal sax bo ñaanal sa bop mu nangu bo ñaanu sax yalla defal la fonk wuy jur dafa bax fonk sa ñaari wuy dafa bax señ babakar sallallahu ta'ala ben xali masnañu tabaski jot mu am 30,000 francs bay bi en ne ko mandé tabaski dafa ñu ma bëggoon nga dimbalé ma tabaski mi mu ne ko ah man sama lima yor señ babakar la ko yobul sama señ waye nak gis nga señ bu ma señ baxna na talbi ba dem rek ba mu démé fekk señ babakar nga tok mu ne ko bo démé ziaré watal mako sétal ma señ babakar bu bax bam ñëwé mu sukk di rang ba yegg señ babakar nuyu ko téé ko ne ko naka def muniko mang muniko an sa baye muniko mu ngi fi muniko gis nga enveloppe bi li ci ne ñent juuni yobbu ko mu boole ko ñaari juuni yam yore muy juroom ben juuni mu def ko tabaski mu tit lu ko wax serigne babakar ko jaaxal buy wut wuta serigne bu xam lepp serigne bo xamne dalay fegal ay musiba way tay boko joxon ben amna serigne bo xam boko joxon mo la way itam li da tuti ah non nga ko def lu beuri ah xep way def ko naw ne ko yobul ko sa wuy jur so dem boole ko lang ko joxon génn ko tabaski ñu jëndé ko tabaski loolu moy wuy jur akay alors bi nga xamanteni mom modi gamu gis nañu ko sax même magal yi folklore mo ci ëpp ci niñ koy défé est ce que loolu amna lo xamanteni l'islam mënn ko ci tek comme ay daan ngene la gamu yi ak magal yi manam xumba yi ak mbumba yi affaireu ki dal di affaireu aduna wa comme niko olof di waxe mo ci ku kéré bobu man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha ko def lu bax sa bop ngo defal ko def lu bon sa bop ngo def nagn len bay gis nga gamu yi nga gis ak magali kenn ku ne ak la nga dem lol ngay am waw kenn ku ne la yob rek ngay am ku dem pour titre lol ngay am ku dem ngir yalla lol ngay am ku dem ngir yonent bi lol ngay am ku dem ngir seigne touba lol ngay am nit ki dafa wara set la tax mu dem alhaji mal dafa wax ne
alla azimu layla al wiladati hisbatan idha lam yakun nahwa al haram udul lolu sidi haji mal wax neena magal guddi judd yonenti bi su fekente ne nak lu haram du fa am bu fa lu haram di am nak bayileen ko waaw kon nak mota amna genn gor guñ waxone ko ay tam do gam mu nimuk gam da ngay am autorisation sidi haji mal rek la fi xam mo am autorisation bayil ma dem ci gam te lolu moy deug dajile ay nit dang len di wax lu woor yeen dal kuy gamusi ñewal ngir yonenti bi ku ñew ngir leneen nak man resuma la ñewal ngir yonenti bi kon ñoñuy dem ngir poukere lo rek lañ ci am yalla gëmul nelawul yalla du gëmul la taqdhu sinnatun wala nawmun yalla du gëmentu du nelaw ko kay jarul wax ku ne la lay yob rek ngay am wa ku ne la lay yob ngay am innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa kenn ku ne la nga yene rek ngay am bo dem jeexna deguma li nga wax de dafa gan ñoo xamne dañu ñew pour magal gi dem dal ben hotel bañ démé ba nga xamne wara ñew ci mag ñu téré len ko kay hotel ba lañ len téré ko cheikh omar jaay len téré lutax ñu téré len hotel bi koku nañ ko denc delo ko cheikh omar jaay nañ denc bop delo ko lutax mu téré len hotel bi di di julit kon ñom buñ fa dalon do duñ fay dara ay affaire bango bu fekke ne duñ fay état bi ko wara fay lolou yondi kuy jog ngi dem ci rew dal ci hôtel da nga fara wara fay hôtel ba nga dal moy deug da nga wara fay hôtel ba nga dal way do dem ñu la koy fayal yiwta suñ ni nak ni len ko fayal cheikh omar ne ah lolou li ñun mënu ñu ko jeexna ñom buñ ko mané ba ñu def ni nit ñi def dem ca gamu ga ca magal ga dal fa ñuy dal buñ paré ñu ñi bi lool ku ne xam nga la gëna jaadu wa ku ne xam nga la gëna jaadu loolu gëna jaadu waye dal cheikh omar diagn dal laaj bango lu ko waral laaj bango lu waral dal gan ñooñu dalun ci hôtel bi laaj bi ñu ko jox cheikh omar diagn ndax bal ñoo toñ jambu nañ ko laaj mu wax lu tax kon mu ngok cheikh omar yango bi mango lul mel na yu village yi comme bu magal joté préparation yi gouvernement bi day accompagner kilifa diné yi may len ay team ay nimbal yo xam dina internet ni mëna passer sen gam wala sen magal waaw man di yakar na né kuy gamu dang ko man lima yakar la ma man dal lima yakar moy kuy gamu dang ko man di damay gamu sama gamu lajuma ken dara dana téral nit ñi lu mat 15 jours gamu gi dogo ñew dara duma ko laaj lajuma ken dar ko fa joxe ya xam ko joxol ya xam parce que mbir dang koy man yaakar na ni Touba sa way xana ko fa def ya xam ko fa deful ya xam waye man nañ seen bop tuwa won buñ démé man nañ seen bop gamok magal yépp ci yam nañu préparer suñ bop rek tok di xaar gamu gi daan nañu préparer yow gan ño xam ni ñepp di nga ñëm ci jëm tuwa buñ ñëwé fañuy dal kalen di yore dañ leen taxaw bu rafet dañ am teranga bu doy parce que lolu mo geun li ci dess doxul wa li ci dess doxul kon nak li liñ leen daan defal privilégié ak nangam yoy dañ koy wañi fu lañ ko bayyi sax suñ ko bayyi won du wañi dara ci gamu gi day dox gamu gi gamu na bopam ñun dañ ci lang rek waye gamu na bopam balan ko xam nga lañu dekk ci won bu gamu jub dañuy jambat di jam bu gamu gi ñew nak kenn du xam li indi yef yi xewal gi day ñew teranga bi di ñew kenn ku ne sa keur da nga dessal lo xam ni do xam numu tollu ndax beuri kon kay doyna gouvernement bu len dimbalé baxna muy Touba muy Tiwan muy Ndiassane muy fu mëna doon
buñ leen dimbalé bax la xam nga nit doko forcer ne ko damay gamu dimbalé ma kenn duko forcer nit gouvernement bi waxul kenn ne la gamol yow ya sen ne damay gamu kon kay koy gamu war nga ko man gannaaw gouvernement bi santul kenn bu la santone nak ne la gamol koku moy yor gamu go ak la ci war yeb gouvernement bay kay def waye nak yow ya set sa bop set sa gam bop gamu gi alaaji malik gan ko don def yagna yagne mawdo fum ma sa nek def na fa gam fum ma sa nek dekk bu ma sa nek rek def na fa gam bu mom rek ba ñew tuawone def fi gam mo ay ñaari nit ñet nit potu dugub ñu togg sen tiere lek jang def sen ñaan def sen jang def sen lepp jeexna ba mune nak bam ko defé mune nak yalla bu fekke ni li may def yow rek ya tax yalla na jëm kanam so taxul na fi yam defena taxna han taxna de tay gamu gangi ni mardi tali ken xamul fu nit ñi joge ak la fay xew ci yu ak terang ak lepp kon nak mbir mi dal nañ ko bayyi nonu kuy gamu dang koy man luñ ci indi nga def ko fele baxna luñ fay digi néna duñ ko def wa xam nga mom dal li seigne bass abdou khadir wax dal deug la ñun dal man nañ suñu bop man nañ suñu bop ñu ngi top to suñu magal lu ci war da nañ ko def infrastructure xawma lan nga ko waxe infrastructure ah dédé du non nak waaw ya ñëmé yalla waaw légi nak lool nga xamné gouvernement ko mom yoonu état la koy bayel motax mu ni ñom nañ ko topoto lool état moko mom gis nga gam li état bi mom nako topoto li sëriñ bi mom nako topoto kenn ku ne topoto sa wal waye magal bu fekké ne def nañ lañu wara def la ca dess nak moy loolu nañ dag yooni defal ke dekk ba mu jaar yoon ndax ndox mi ni muy mel dafa yëpp waaw ndox mi ni muy mel dafa yëpp waaw bu ko defé nak lool baxna ci dag yooni dag dafa dekk ba mu jaar yoon ba mu nek normal lool mo gën parce que gamo da ku koy def ti mëno ko soy ba bayiko gamo dal man lima ci xam lool la bokoy def mëno ko bayiko bul ci set ken parce que ya ko defoon xam ngeen ni gamu tion ba aduna tukki duñ ko bayi ba aduna tukki duñ ko bayi ndax at mu ñëwé ñu man suñ bop duñ ko bayi abadan ko kay bax magal touba duñ ko bayi jarul xalaat keuru mag ni li fa ne ci ay samp le fa ne ci ay yaakar duñu tass yoyu yep ndax wax état état deful li état deful état na def la man rek na def la man la mënul mu bayiko digé ko ti fas ko yene def waye na boko digé ti doko def du bax dedet alors ko xamanteni fa la yep ci lañu yéddi yar bi muy ginaaw bi nga xamanteni ak ki ci assist dabala ak wali mi nga xamanteni dekkon nañu ñu fekk na fofu te pikine technopole ray len ray bu ñaaw bi nga déggé li nga xamanteni mom mo def xibaar bi oustaz nan man nak déglu wu ah bon déglu wu waye dal an nafs bi nafs ko ray nit nañ la ray lool alquran ko ray nit nañ la ray yalla dal lim wax leer na simple ko ray nit ray len ko ndax wa fil qisas hayatun ya ulul albab su ngeen ko defé da ngeen dund budé ko def ngeen def ko da ngeen dund bu neex dund bu dal dund bu sel waye budé ko def ngeen masla bayyi nonu da ngeen dund jafé jafé ngeen di dund kon nak loolu wa fil qisas hayatun ya ulul albab ko def lo wat def dan nañ la ray bu waw ñu ne wa buñu complo nak ñu ne buñu complo donte kenn nako ray nañu ray ñepp ndax atamali la complot mom dañuy reuy ñepp boudé kenn ko reuy sax ñepp lañuy reuy bu fekkenté na kenn reuy ak nit kenn dañuy reuy koko waye gis nga liñuy dal ñun droit de l'homme ñuy bëgg reuy droit de l'homme mo ñuy bëgg reuy luñu wax ñu naan l'homme xana ki dé du l'homme la kay ah waye l'homme kay lañ ko jox akam nañu reuy ki tek wétam ñu ñaar lo ko na jox sa wal waye droit de l'homme diñu reuy ak ciow rek ah du non nak yalla dal waxul lol yalla daf ne
an nafsu bi nafsi ku ray ray len ko lolé yalla ku ray ray len kon kay jeex na ko ray ñi ray ko rek lo rek la amul lenen amul lu ñuy wiri amul lu ñu leungal ku ray ray ñu ray la waaw ko ñu ray la waye dañu gis fi ci suñu rew Sénégal ku ray ñu ray la appliquer wuñu ko mais ginaaw bi nga xamanteni deeyé di amna Sénégal yépp ko talal micro lool la lay wax ñu ray len wala ñu tegg len perfect manam ñu bëgg téggé na taa bi ah mo tegg len nañ leen ray rek ku ray la nañ la ray man li yalla wax la wax yalla dal limu wax man lool la wax yalla neena an nafsu bin nafsi gannaaw nak neñu lool duñ ko doxal Sénégal ndax nangam nangam duggu na fi ñuy gën di am dé yu mel non nak ni ñi dé rek gaay yi ray rek parce que kumu woron ne bo ray nit yow mom sayé dañ lay ray ou kenn du ray kenn kenn du ray kenn ñepp dañu dund bu sel waye nak affaire lool amul dañuy def lu ñu neex rek lool kenn du ko def ku ray nañ ko ray ku ray nañ ko ray yalla neena bu ngeen di defante rek mu je budé ko def ngeen def ko rek mu je waye budé ko def ngeen masla ko mu jall kenen dana ko defat kon wa fil haqq wa fil qisas hayatun ya ulul albab okay oustaz li gëna yéme ci mbir mi moy ko dañu japp ni ko ñi nga xamanteni ñoom ñu présumé maître yi comme ki nga xamanteni mom modi nabulay ñoom ñaar yag nañu and ba ñepp japp ni ay xarit lañu ñu ni mom mo orchestré li nga xamanteni mom modi meurtre bi ci ginnaw lool nak sénégalais yi dañu wax ni ko xarit amatul bobo ba légui ñu koy tanni ay traat di wax yo xamanteni ci lu bari la ci ndoddam nak nga jangatal ay xarit lañu ñu daan and bu deggu ta def la wa yalla daan neena ki ray nañ ko ray ba paré d'abord koku mom nañ ko ray lool la yalla wax ci alcorane xarit ak soppé nak man gisatuma mbeugël ak xarit beuretul ma la bëgg neexna wax ci lamine way du deug ci xol mbeugël ak xarito ah non xarito xarit bo xamné bo wété mu jëw la bu wété jëw la bu nekk ay nit ñu lay pexel mom mu nga ci gannaaw tok di sétal koku du xarit moy ko xamné bu la nit ñi doon jëw seen ko ne nopi leen ndax ke xaritam la nopi leen ndax ke xaritam la looloy xarit waye bo di jëw ñu seen nit ñu xal leen sax ba kay ñew koko ñew ne xana diw ngeen wax ah diw non la mel ana xarit amul soppe amul ma la bëgg ngeen sama xarit la ngeen rek waye xarit deug amul kenn ku ne ka nga defon xarit xeyna la wor def la cay go xamni way yalla bur yalla mom mu ngi fi rek kuñ tegul yar mu tegle yar bi yalla mom mu ngi yoru yaram rek di door rek waw lolu du deug du yoon wor baxul nit du and nit bañu ne xaritam nga xey wor ko lolu du liggey bu rafet judd bu rafet du doxel bu rafet ben du ci doxalin bu rafet oustaz di gëna yéme ci affaire yi moy ki nga xamanteni mom modi assis ginaaw bi mu génné aduna dañu jël ay tuuma yo xamanteni yu xawa graw la man lu melni borom ñaari turi diko tek ci ndoddam ginaaw bi nga xamanteni génna na aduna est ce que cede yoy doon na lo xamanteni lu rafet la ci ndodd man dal borom ñaari tur mënu mako wax ni te fekkuma goor ci sa kaw dal di la sey waaw kay wala nga fekk goor mu diko sey waaw kay bu len defé ni yalla lim wax atatuna rijala shahwatan min dun nisa baylin goor ñi baylin jigeen ñi fele dem ci goor ñu lool du deug ndax goor ah ki sol kabam nga sol kam nga da ngay loy doxal ci kabakam mënu ñoo doxal dara laf mënu ñoo doxal dara han nit dafa wara am xel waye cay go upp la rek ñuñ dal li ci yalla wax bu fekke ne amna waye nak ki gisunu ko ni ñi mëna wax rek duma ca wax dara man lool wa man yëmut wala mi yëtub an wizri fawit illallah jami amri man dal lool la ci xam nit ki dé ci tuubul ay bakaram nañ jébal yalla lepp mom mo xam nañ ko jébal lepp waye uzkurun mahasina mawtakum yenen tubi ne bu ngeen délé dé leen wax lu rafet yi way déñ ku ci am bokku mu faatu nañ ca wax lu rafet bañ ci wax lu ñaaw wax ju rafet joju lañuy bind waye wax ju ñaaw kenn duko soxla uzkuru mahasinakum mawtakum uzkuru mawt num tudati uzkuru mahasina mawtakum lolou la yenen tibi wax uzkuru mahasina mawtakum ma ngi len di denk ngeen di tuddu lu bax ci way deñi ti ngeen baña tuddu lu bon
muy uzkuru mahasina mawtakum wax ñukoy bayi xé waye nit dé nga nan wuy goor jigen la won waaw ki nangam mbir yi lamagn rek té xamone yaangi duggal sa bop yaangi wax lu graw ndax ki ngoy wax wu dina boromam ngay wax lu graw ti bu féké amul da nga am problème bu amé da nga am problème kon kay nopil uzkuru dal mahasina mawtakum bu ngeen mané wax lu rafet ngeen wax ko su ngeen ko mën ta wax ngeen nopi waaw fal yaqul khayran aw liyasmut yal yunit bi neena ku mëna wax lu bax wax ko ku mën ta wax lu bax nga nopi waaw kay sa bu gis ni nga xamanteni momodi tuuma yi dafa bari won trop ci li nga xamanteni momodi deewu assist tabarak ak ñu xam modi wal ko ñu tourna dañu nañu ci moore du dem bëkk ay tour yo xamanteni ci sax peut-être que laale wuñ ci parce que yoon teggulen loxo tuuma yi mel non ñu koy tek ndox do ma adam adet bu fekkentene wax nañ len ko tuñu laalé ko tuñu nit ñi manu ñoo xam lepp nak buñu ca laalé dal amnañu yalla affaire nañ len ray buñ démé yalla na régler lool buñ ca laalul nañ len bayyi lool mo ci nek dafa am ñu ci tuuma ñoo xam ñu yoon dama ne ni len tuuma la buñ ko défé baxna buñ ko déful baxna ndax kenn ku ne la nga def xam nga ko su fekkentene ñom ñoko def nañ nangu suñ ko deful nañ bañ ne defuñu ko parce que yalla nga gis lepp bu di nga bu len jaxlé yalla mu ngi gis lepp lepp lu xew yalla ng koy gis ka ca bok neubuti ne bokuma ci ka ca bokul ñu ne ci la bok lepp yalla ng ko gis yalla umpulé wul dara nañ ko baye ak yalla rek yalla mom xamna limuy def dara du ko umpu dara du ko reer nañ baye ak yalla rek ñoo ñu wax man luma ci man yow lu ci lo ci man lu ci kenen man dara yalla rek ci xam dara da ko niñ ko baye ak yalla rek alors oustad ñu gis kenn ko xamanteni dañ ci la bok mu tuddu fallu diok ñu gis ni papa moko jël yobul ko ñi nga xamanteni ñom ñoo di tak der ni den fi sama dom la ci la bok acte bobu papa ji def ñoko ci jangal ah papa ji def na lo xamne dal def la wa fekk ko xamne dal nga japp sa dom ne ci la bok kon da ja bok bu ca bokke nak nañ ko tek ci yoon bu ca bokke da ray rek waaw mum nga ñu ci bokku ñepp yoon ray na len suñ len raye yoon ray na len buñ len rayul yoon ray na len ñom ñepp ku ca mëna japp rek ku ca mëna bok rek yoon ray na la yéré bu amé sobé nga xamné sobé sa ngi tak ni raxasal li rek wa bu nekk ci yéré bi ti xamu fu mu né nak fotal mum yépp fotal lepp rek réel rep nañu ray ñepp ku ci bok amin koy ray lool dañ koy bande rek lay a ray rek xam de xam nga amul ñaar amul ñet de ben la han ray amul ñaar amul ñet ray ben la niñ ko japp ray ko bokul ak nak ki goor gi am jabar ndialo wala jigen ji am jabar ndialo ji am jeuker ndialo jigen ju am jeuker ba pale ndialo koku dañ koy jamat ba mudde ñu sanku yubbu ko ci armée li suuliko goor gi am jabar di dem ndialo dañ koy jamat ba mudde ñu sang suuli yexna ñaanal ko suuliko ci armée le goor jigen itam non lañ koy def ño bokku atté jamat ba mudde rek ñu jël ko sang ko julé ko ñaanal ko yobbu ko ci armée li ñu sul julit li lañ koy yu ndax julit bu moy yalla du yéfé julit bu moy yalla dañ ko def li ñuy def julit wala non lañ koy def dañ koy jamat ba mu dé ñu sang ko julé ko yobbu ko ci armée wa koy julé ku melni man rek faq man bo xamni tekki wul dara non na ko julé ni ku dul dara nañ ko jox ku melni man rek ma julé ko ma and ak gaay ñobbu buñ démé bayé ko fa est ce que dina mëna julé comme ni ñi julé ah mo ñi fi raw fi jang bi ñi fi raw yi bayna chaay yo xamni jang ko defé nokoy def ah ñi jang gis ko mokal alquran di def ay rab ak ay yenn mokal alquran la mokal baqara ba nasi nga mokal lepp di def yefu chaay jang joti wul lool dal gis nga jang xam xammi moko yor bo xammi wul amul njariñ so xamul jangal so jange xamal so xame xamel mu jeex
bana instable xam nga moy lan dama la koy laaj instable la ne la moy lan instable nit ku dal moko mom nit ku dal bari na ko dekk ci ben immeuble te xelam dalul xolam dalul mu ngay jaxle amna ko dekk ci neegu ñaxam xelam dalna xolam dalna jaxlewul nañ baye xelul nit du nit masul wessu nit rek la mëna doon nit mon lo mëna am lo mëna sol lo mëna doon mëno wess nit de nga mëna doon do dara nit de nga mëna doon ci gis nga budul yéré ñu nga li ma sol ni xam nga leg nga nan sañ ci bi nangam suma ko sumion def yaram ne lumay def lu ngeen di gis ah da ngeen ko suturaale da ngeen ko suturaale waye da ngeen gis lenen waaw wa legi kon ke yéré baxna ci nit sétal budul yéré rek ñu xol sa yaram mu neen yépp ñu gis ko bu amul tuboy nonu bu amul mbubu nonu suma sonon li def tanku neen nak di waxu di dem luñ may tuddé dof et pourtant ma nga yéré yu sot yu set waye tank neen yi ma def dal moy motul nit hein waye bo solo ba paré solo mbaxana duñ la wax dara lañu sét liñuy def buñu sété liñuy def xam liñuy def mo gën waye jang dal du dara jëfë moy dara tim nañu wañi waxi tim bari jëfë nañu wañi waxi bari jëfë waye wax rek wax sénégal wax ko bëgg tukul sax wax rek ko gis mu ngay wax ko dekk sa micro mu wax am ñu xamné yakamtu ni biñu dekk leen micro ñu wax musiba bo xamné jublu wuñ ci dara kat nit ñi mbambaleen rek loolu lañu jum ñom seen ñoo nekk ci dara nañ leen mbamba rek doyna wa loolu lañ ci bëgg té loolu du aduna da ngay nekk nit ku dal gis nga dem dekk fo xamni waro fa dekk amul ndjerim lo mëna am dekk ak sa wuy jur ko dakk wa demal dekk ak sa wuy jur dekk ak say rak ñu di la gis man dem ma ngi ñetti étage ti waawol waye ci seng bala dekk ci dal ñew nga fa am nañu fa ñew wa hein ci seng bala dekk seng buy taw damay tatane ay bol lay tek ak pot fofa la dekk ci daara ja ci ma ngi ñetti tes man na ci dem pour lan ma dekk ci daara ja fofu la amé stabilité pour nga am ko da ngay set fu dal sa xel nga nek fa waaw tay bu fekkonté ne dem na sama kër dara am ci daara ji kon man lañuy condamné dañ nan ma lutax nga baye xalé fi dem teddi fele kon man lañuy condamné waye buma fekke ma teud ak ñom ci daara ji kon ken duma condamné ni dé am xel mo am solo waye xelu amul solo xel mo am solo waye xelu amul solo xelu moy di daw di daw ba dé amul ndjeriñ ngañ xelu rek waaw deet ko nek ci lu bax lañu ne bu labé ci ndox texena ko nek ci lu bax waye ku nek ci sang bon mom ya xam yalla mom do atté kenn lulul ci jëfëm rek li nga jëf lañ lay atté su fekké ni yow aduna dang fi nekkon di jëf lu bax bo dé ci ndox ñu ne kon jeexna bo dé safar ñu ne baxna waye bo fi jëful lu bax du am dara lol ay waxi tiaxan la rek ku de ci ndox dangam na fek rek nga nek ci lu bax so nek ci lu bax jeexna ku de safara texe nga na fek nga nekon ci lu bax so nek ci lu bax bo joge safar yu dem safar yu gëna tang de waaw bu gëna saf waaw bu gëna saf ngay dem waaw mom amul wax lañ bayyi yombal yi ti deg li mbir mi ci yoon nañ tek mbir mi ci yoon nit ñi mëna xam li yoon waye kenn xamatul loy def ndax buñ waxé li wax do xam wax boy japp do xam ni dañu jaxaso ci diini jek oustaz yi warata ñepp kenn ku ne ak la ngay wax wa loolu nak buñ ko défé du baax dañu wara déggo mengo ci benn baat waaw mo gën kiko ko bari tiaxan ku ray ku def bakkar ñu ray la ki lay ray moy yobbu sa bakkar ah yow ya neex yobbu bakkar ban kenn duko yobul dara
borom ñaari tour bu len ko wax goor jigen ngeen di wax goor jigen moy goor gu juut gi nga goor jigen moy ku yalla bind mu am ngora am jigen ku yalla bind lay doon mindeef la amon na suñ dara wané nañ ko ci télé bi amna fi goor jigen mom dara mindeef lay doon da fay am li jigen di am am li goor di am ñu ne ki di goor li jigen la waye ko xamni dañ koy joutal diko sey koku mom mbam la rek mbam mu bon la koku du dara waaw baye len xel ñaari say say yu dajé di seyenté ak goor jigen du ben goor jigen yalla koy bind mbindef lay doon nga xamne mom foko fek goor la jigen ba legui nak goor jigen jojo bu déwé ni ngoy mirage koku ni ngoy gis nga tay bu démé di doon buñ ko doon mirage su fekké nguur gi day dox jigen gi di dox ñaar yépp lay doon wa ñaar yépp lay doon nguur gi day dox jigen gi dox dana doon nguur gi dana doon jigen dana doon su fekké jigen ngay dox rek way goor gi doxal kon jigen ngay doon bu fekké nguur gi rek kay dox jigen doxal goor gi rek kay doon goor jigen lan su bayam déwé wala kennam dé mu wara doon dañuy sét ni mom ñaata la am ñu né goor jigen la ñu né kon lu muy doon ñu né nañ sét la né ci mom ndax mu ngi dox wala doxul ñu né ah goor ga dé mom lay sawé mom lay def lepp jigen nga doxul ñu né kon goor rek kay doon ñaar ci rek lay am su fekké nak sét nañ jigen nga itam di dox ah ñu né kon dana am ñetti ciir ndax goor ñaar jigen ben day am ñaari ciir goor am ben bu jigen fofu dé sas mom sas bu dé koku bari alalé amna sans wayé nak mom goor dal mom dal yalla nek ben rek mo gën lan ci koko déggo li ma wax dama né la goor jigen koko ray du té muy goor jigen rek dama la wax nak né la goor jigen mom bindéfu yalla la yalla ko bind ñu tuddé goor jigen waye ñaari goor ñuy seyenté ñaari say say rek lañu ku ko ray yow ya dem fekk waaj ñuy sey nga ray boko ray ñu yëno bakkar ba yow nga ray nit ci ben chart ngoy ray da ngay la na sey day mat nañ ko gis mu woor waye yow nga dem ray nit ki yow amo ben ki yow kay day yow kay ya yëno sa bop bakkar yow ya yëno sa bop bakkar bu reey ko fi dof lu baray fi nit ku mel non billahi da nga am problème daw ñen ko wara tejir dundam mané damané ndaw sék ñi ca bokk ñepp luñ def ndaw ci def len kompolo la ku ca bokk luñ def ndaw ci danañ la ko def bu ñuy tej giiru dund nañ leen tej ñom ñepp giir dund bu dé dañ leen di ray nañ leen ray ñom ñepp mu jeex waaw jigéen ak dara jam jigéen ak personnalité na fekk mu xam luy dara da fekk mu xam ni personnalité mu meuna def ci bopam personnalité nit ki moy wut geud de bopam xam nga tek leen ma fi man ken duma yeb ken duko wax da ngay tek sa bop fofa rek tek leen ma fi ken duko wax da ngay tek sa bop fa nga bëgg ñu tek la fa al maru haythu yaj'al nafsu ken ku ne fa nga bëgg ñu tek la fa rek waye tek leen ma fi man ken duma yeb nak day tax ñu gën la yeb rek waaw nañu na jigeen ñi gëna bayyi xel seen bop di bok ci liñ wara bok baña bok ci dara nek jigen rek nda lolou la xam comme ne bu génné ad nga top télé da ngay sakana rek da ngay sakanal dong waye lay am amna
wañi wax yi ñaanal ko dal mo gën ci ñom nañ ko ñaanal mo gën ci ñom ñu top télé yi wax bu ëllëgé ki wax li ké wax lé ké wax loolu lepp dafa yaq nañu ko ñaanal ñom ñi bokk ak mom ak képp ko yek nga ñaanal ko man na xawma goor jigen la xawma du goor jigen man loolu duma ci dug waye budé mom la ah koko nak kon ma day tali way waaw budul mom nak ah batay ma day tali gay kon dal ñecé ki dañen leen ki dañen leen ki de waaw ki manam ah dañen leen rek waaw jere jeuf oustaz bu bay la rek nga taggo mbok internet waaw kay sante rek ak ñaan lama daan ñaan ci Macky Sall lol lay ñaan ci Bashirou mom lay ñaan ci Bashirou rew dañ koy seddo kenn ku ne la nga man nga def ko la nga manul wacc na la lepp lu muy digge na ko man rek suko mané baxna suko manul baxna waye boko mané digge ko mo geul waw na baye xel bopam baye xel rewmi baye xel doxalinu rewmi baye xel ne kat dañ ko fe tek ngir jaamu yalla yi mu def ci lamu man la ci telum bayiko waye liko gëna may chance likoy gëna may chance nak moy mu jël mbir mi delo ko yalla nako delo yalla rek ndax allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha yalla ko jox nguur yalla nak bu la joxe dara da lay selu ba xam ndax dang koy jema tey yow wala dang koy delo yalla boko delo yalla nak muy chance nako delo yalla ti def lim wara def waaw ma lo rek lay wax ah ndax itam nak amna ko fi nekkon joge na liggey na nak wax deug yalla ba beug de Macky Sall liggey na ba beug de Senegal ken xamul luñu doon Senegal dal ñom ñu ngi non rek so fi nekké duñu wax dara defo dara nangam defo ñoo liñ bëgg nga jël xaalisu réew mi jox leen ko ñu nosé ko ben yoon nak ti loolu nak man ta nek jël xaalisu réew mi jox la nga diko nosé moy lan loolu man ta nek liggéey la réew mi liñ bëgg mom daal luñu bëgg liggéey nako jam ñaajo ge ku fa dem nam ko def wax dëgg yalla war nga wax Macky ba muy demal niko jaajeuf waye gis nga nit ñi rek waye mom bu ko nit ñi gisul yalla gis nako te yalla dana ko fay ki fi nek na gor golu rek na def li mën xaaliss bi du pour nit ñi nga koy jox defal ko nit ñi ci liñ mbokk def ko ci yoon yi def ko ci ndox mi def ko ci fagn mi def ko ci lepp lo xamne doom adamay yeko bok nga def ci lolo lolo lañu bëgg ay nak do ko defé comme ni rek fune nga patchel fa yob lolo doxul dara wa lolo rek la koy wax diko ñaan mu gor golu rek wa salam